ci réew mu bëgg a développer nan la war a def. Interdit d'exporter de l'arachide en Chine. Un pays qui veut se développer ne doit pas exporter des matières premières brutes. La noix de cajou, tout ça nous allons y arriver. Les oléagineux, comment les transformer, les produits horticoles, les produits forestiers, les produits de l'élevage, les produits halieutiques, comment arrêter au lieu de fabriquer des boîtes de sardines, comment exporter juste de la sardine brute. Les agro-industries, le coton, on en parlait tout à l'heure, le sel, il faut qu'on arrête d'exporter des balles de coton. Et le sel, je disais tout à l'heure à madame, je suis biochimiste, hein, à partir du sel, vous pouvez créer une centaine de produits différents, de l'eau de javel, de la soude, toutes sortes de produits. Donc, ce genre, le sel brut, justement, on doit réfléchir, est-ce qu'on doit connaître à l'exporter aussi? Parce que l'eau de javel vient du sel, la soude vient du sel. Donc, c'est ça, en réalité, qu'on appelle value added. Il faut qu'on ajoute de la valeur à ces produits. Le rapport peut être de 1 à 100, de 1 à 50, de 1 à 10. Par exemple, dans le cadre de la noix de cajou de Casamance, justement, c'est le cas typique du gâchis, où le produit qui coûte $1, 500 francs, 600 francs, alors va être exporté. Par contre, le produit fini, lui, la noix de cajou grillée, traitée, alors va coûter justement $50. C'est ça le paradoxe. Alors que ces valeurs, on aurait pu les ajouter ici. L'agroalimentaire, donc, deuxième secteur. Le troisième, c'est les industries manufacturières. La pharmacie, l'industrie. Aujourd'hui, nous importons 95% de nos médicaments. Après 65 ans d'indépendance. La question, est-ce que c'est acceptable encore? Donc, industrie manufacturière, pharmacie, le cuir, on en a parlé. Et ça, c'est très important. Aujourd'hui, on exporte le cuir. Hein. J'étais à Angaï la dernière fois. En réalité, on l'exporte. Ensuite, on le réimporte travailler. Je n'ai pas compris la logique derrière. Donc, ce genre de choses-là, c'est là où nous voulons que Invest for Job nous appuie. Et moi, tous ceux qui me connaissent le savent, hein, je vais interdire ça. Je vais interdire tout ce qui est exportation de matières premières. Ça, on va le faire. mi ngi noonu moom mooy Serigne Gueye Diop xam naa ne gis naa fa ñaari sant waaye boo demee Diop la Gueye gi dañ ko cee dàkkantal rek macha allah Assane moom nag jàpp na ni daal am réew fa mu war a jaar ba développé leen la ca am muy wàllum jënd ak njaay mii nga xam ni moom bokk na ci ay bànqaasam moom jàpp na gis joxe na ay yoon yoo xam ne mën nañoo jaar ba développé li nga xam ne nag mooy li gën a ñor Sénégalais nag ci génnam bii mooy mbirum fëgg jaay bi mu wax mën nañoo dem ba dakkal ko mooy di ko exporté di ko indi fii ndax daa mel ni nag conférence de presse bi yaatu na waaye lii lañ ñu coppet di ko tasaare ñu bari ñu ngi commencé di ñaxtu di yóbbante fu nekk naan kon de ñun de suñu ëllëg mi ngi ci enjeu ndax ay millions la ñu jël dugal ko ci bërëb boobu ndax yow ñoom niñ koy waxee noonu nga ko déggee wala. waaw am na solo sànq bu. Serigne Gueye Diop moom bu fi jëlee fëgg jaay moo koy yëg. moom ñaar ñi toog ñoo koy yëg. ndax ñoom ñoo bu si jëlee fëgg jaay ñoo koy yëg ndax gis nañ seen i kos. gis nañ fañ ko jëlee. moom li mu sol fëgg jaay. ah waaw ñu ne li ñu sol fëgg jaay. li ngeen sol nii kay lii lu ko fu jóge jële jërëjëf li ngeen sol nii waaw jërëjëf moom it bi mu sol kos topp mi ngi noonu ñu wéeg tos yaa ngi topp ministre bi li mu sol fëgg jaay waaw dañ koy lem indi rek nga daan tànn bu la jot wàññi mais ministre bi li mu sol fëgg jaay gisoo ko moo yi ngeen sol a yam di kon yëpp fëgg jaay la bu doon lu muy doon lii lan la yow xam nga fu ñu ko jënd fu ngeen ko mën di jëlee fëgg jaay la ah d'accord aji demal fëgg jaay mooy yi ngay jëlee bitim réew di ko indi ci réew mi defe nañ ko waaw d'accord léegi demal yooyu mooy fëgg jaay mais gars yi dañ koy ñëw yii gars yi dañ koy ñëw fii yii sol nañ ko ba pare yii dama ni dañ koy ñëw de ma ni yii bitim réew la jóge kon sëriñ na xam loolu bu baax bis bu fi jëlee fëgg jaay bii dana fi jëlee kos yi importé bitim réew di ko fi indi ndax mënuñ ñoom ñi mën a importé ay kos di ko indi ñoom ñuy sol ñi importé ay simis indi ñu ni simis yi moom bu mu dugg te ñun njëgu simis lañu am moom am njëgu kos it bu mu dugg kon na maas noonu gi mbasin yi yére mbasin yi bu mu dugg waal yi bu dara dugg ah ñu ne xeetoog ay yére lu nit di sol bu mu dugg Sénégal ñuy defar ñun waaw ndax munoo jekki-jekki rek jukki fëgg jaay te ñun ñëpp fëgg jaay la ñuy sol ñëpp Sénégal ñu 90% ay fëgg jaay lañu mën nañoo ñàngal nag ba boo ñu gisee dañuy yaakaar du fëgg jaay te fëgg jaay la président Diomaye lu muy sol kos boo gisee nag saa sañ seen a tey de te fëgg jaay la président Diomaye lu muy sol ah El Malick de moom fëgg jaay la daan sol moom kos yi fëgg jaay la daan sol yu rafet da koy natt si boppam ba mu yem mu ndagg El Malick institution la léegi deuxième personnalité waaw dama lay wax rek de déggoo la ma wax de deuxième personnalité la El Malick ah dama lay wax rek déggoo ma de dama ngaa jàpp ne nag El Malick léegi institution la de El Malick yim daan sol kay man daanaa ko gis baax na fëgg jaay yi yére yi ñoo gën a dëgër foofu da ngay sol ba sonn may sab xarit bu sol ba sonn mayet xaritam kon ministre bi bis bu toogee naan fëgg jaay bi dañ ko fiy jëlee fëgg jaay bi mooy marché ambulant yi ñoo jënd seen i bal di ko dagg di ko jaay te fëgg jaay
li tax mënuñu koo jëlee Sénégal amuñu ay matukaay. ci naka ñoom ñii nga xam ne ñooy gouvernement bu bees bii ñi nga xamante ni dañ leen fi indiwaat nga xam leen si ginnaaw bi dañu am problème communication. ah oui waaw mënuñoo communiquer. ñii waaw kon Serigne Gueye mënta communiquer. mënta communiquer. lu mu waroon a wax. si français la ko wax nag mais damay pare ba xam li mu war a wax laay jël teg. xam nga nag lii mooy dëggal fi dëkk. li nga xamante ni loolu li ma jàpp ni loolu la wax moom laay jël teg wax ko li mu waroon a wax. léegi lu mu waroon a wax. xam nga Serigne Dani danañ fi jëlee maam lii dinañ duudu fi ñëwati dañ ko éliminer. mën nañoo. mooy mën nañoo loolu waxut mën nañoo dem ba waxut loolu. dañuy mbalit maam mbalit mi sax kii bi. lii ñu sol moo tax muy insisté ci mbalit. lii ngeen di sol maam kos yii maam fëgg jaay bii ngeen di jënd nii sol nekk si jàmm dañuy fëgg jaay boobu duutu dugg Sénégal. loolu nag erreur de communication la comme na ministre bi waxoon ne ñii reconnaître wuñu leen génnaat leeral ni reconnaître nañ leen waaye plateforme bu bees bi kii dana génnaat leeral. kan ministre bi dana génnaat leeral wala mu yeblewaat wala mu xool ñu xam ñoo koy leeralalal classe El Hadj Sandio gi ñooy toog leeral ko naan leer na si bopp nit ñi demewut noonu nii la demee ba mu xaw a leer si bopp nit ñi mais ñun bopp bi li si dugg na si ba pare. ak mën nañ ko fi. mu koy leeral ñun suñu bopp li si dugg na ba pare mooy dani fëgg jaay duutu dugg Sénégal. moo ko wax fëgg jaay duutu dugg Sénégal nag. te Assane yow ku mel ni yow yaa bëgg ministre bi génnaat yaa yàq waxi ministre bi. yàquma ko dana pour bëgg ministre bi génnaat leeral non ministre bi moo ne fëgg jaay duutu dugg non alaaji di yàqi waxi nit la. non moo ko wax. fëgg jaay du dugg Sénégal te fëgg jaay dina dugg Sénégal ndax. yow indi ma benn élément bu mu waxee loolu. non moo ko wax. fu mu ko waxee. fii la ko waxee. xanaa ci élément bii jàll. man la élément bi français la beneen version bi boo ko jëlee dañuy fëgg jaay du dugg Sénégal. Assane waxul loolu. moo ko wax. mais yow diffamation nga. dama na ma yóbbu si yoon. ah. sëriñ na ma yóbbu si yoon. man su ma jógee daa dëgër son yi bu. waaw mais loolu jërul yóbbu si na ma sëriñ kon nga maa ngi koy diffamé kon koy diffamé mu ko. non diffamation ma ni son yi bu. ah. am na vidéo de Assane. wedd na lan nee na waxul lii def na communiqué waxul lii nga wax. na indi communiqué bi communiqué moom mën nañ ko. communiqué ma mën nañ ko mais mënuñu communication. léegi moom dafa weddi li Assane wax. waaw dama ni. dafa nànk rek li ma ko leeral nit ñi waxal ak lii ngay wax nee na waxul ko. moo tax ma ni la ñoom mën nañoo bind communiqué mais mënuñoo communiqué mënuñoo connecté wuñu ak sénégalais yi gouvernement bi ñi jóge bitim réew ñëw connecté wuñu ak sénégalais saa bu ñu waxee sénégalais dañu am pourtant problème. ministre bi li mu lay wax ni Assane suñ ko non, toppee non. ci développement la ñu yóbbu de. non dama ne ma mais si ni mu ko waxee moo normal daa waroon a dafa waa jëlal communiqué baa léegi moo doon kiyal bu ko sumee yow noo koy waxee. garaawul sax ba après nañ ci dikk. waaye ñëw liiral ñëwal waaye ñëwal liiral. lii nag lu ko fi jar ah hélas hélas lu ko fi jar wax say wax ba pare di wër naa xiw ma ko noonu nii laa ko waxee kon xam nga dëggal nga. déedéet parce que non yéen a yàq wax jàmbur Assane man la wax ji. yéen a yàq wax jàmbur. sama moo tax man la ñii connecté wuñ. ñan ñoo connecté wu. mooy ministre yi jógee bitim réew. mais nu ñu def ba connecté te lu ñu wax tey suba gi yéen ngeen yàq. ma ni gis nga ñii fi nekkoon ak ñun saa bu ñu waxee dinañ comprendre seeni wax booy wax ak Sénégal yi am loo bëgg a éliminer da ngay wax maam Sénégal boo koy jëlee si dara da nga fay teg dara ba pare naan ni lii nag bu tegoo lee dana du ñëwati xam nga nga daan son bu kat kos bii muy sol fii lañ koy defaree Sénégal usine baa ngi fi nangam a ngi fi nangam a ngi fi duutu jar sax ab kos du jógeeti bitim réew du ñëw Sénégal mu leer mais boo jékki-jékki ne kos bi duutu ñëw te waxoo ni. non Assane xaar Assane waxul loolu. Assane man kay fi ne nii ginnaaw weddi na rek baax na. Assane. ma ne yàlla xam na ne windeel nañ ko démb windeel nañ ko. diglu yow ñu ko yow fi ñu doon nag man yaa ngi liggéeyloo sama xel mi ne ginnaaw Assane leeral baax na. diglu ma rek yaa ngi liggéeyloo sama xel mi ne ko ne Assane gars yi xibaar yi ñuy wëndeel sa groupe WhatsApp bi boo demee yaa leen sol ci mbedd moomu parce que ministre moom li mu wax mooy bu ñu gëmee suñu bopp ba am fu ñu tegu mën nañ dem ba duñ soxla. ma waxut loolu de wallaahi waxut loolu. wallaahi loolu lii la war a wax waxut loolu man sooy maa ngi fi. walla waxoon loolu du am problème. xam nga lu mu waroon a wax dama ne lu mu waroon a wax dañu daa waroon a wax. mais yow Assane yow tey téléphone yi ñuy jënd. waaw suñu demoon ba am tey ay nit yu koy defar mën nañoo dem ba dootuñu soxla. naan dañuy xaar Chine nag dañuy xaar Dubaï ak dañuy xaar kenn. jëru ko tey jii bu ne woon téléphone ka duutu fi dugg ndax taxawal nañ ab usine. waxul duutu fi dugg non exemple laa la wax. du loolu la wax dama ne bu ne woon téléphone duutu fi dugg ndax taxawal nañ benn usine boo xam ne mën naa defar téléphone ñëpp dañ koy tàccu. waa dañuy mën nañoo dem. non xam nga usine bi defar ay yére am na fi. mooy moom ñoo tase woon Kaolack mais commencé gul. am na fi def nañ kii na carton bi dañ koy bay lii dañ koy bay. waaw mais loolu ak seguñ. léegi nag moom mu ni am na fi kay daa war na wax ne ñun am nañ carton bu ñuy bayal suñu bopp am nañ usines yoo xam ne ñi ngi fi te dañuy gën a renforcer usines yi ñuy defaral suñu bopp ay yére suñu defaree suñu bopp ay yére ñun duutuñ soxla ñuy am yére. waaw mais li nga wax kay loolu la waxut loolu bu waxoon loolu problème du si am waxut loolu dañu rek gën nag kii duutu fi dugg
maanaam yére ñun nag dañuy yaakaar sax suñ kaaraange la bañ naan yére yooyu danañ si poudre danañ ko def nii dañ koy fóotaat ginnaaw nag sëriñ génn na leeral amul problème danañ sonn de buñ naree connecté ak Sénégalais yi joxe hélas classe El Hadj Sanjogu fi nekk leeral ba sonn ñuy communiqué naan waxi nu ñuy def ak yéen ñi yàq ba sol ñun suñ dégg-dégg lañ am de ay Sénégalais lañ dañuy wax lu leer foo jinne jaam am nga dégg-dégg bu baax da ngay dof lu ma ne boo ñu waxee lu leer danañ connecté mais boo ñu waxul lu leer dañuy génne lii ànduñu ci ministre yi il faut ñu connecté ak ñun wala ñu may woo téléphone ni ma lii de dafa concerné Sénégalais yi dañoo bëgg see wax man leen nii ngeen siy waxee wala ginnaaw bañ ma liiralee li nga si war a wax ba pare ma posé leen si ay question balaa génn il faut ñu may woo ministre yu bees yi laa wax nag ñi nga xam ne bi ma leen xamee yàggut ay borom xam-xam lañ mais bitim réew lañ amee xam-xam foofu lañ gën a connecté moo tax français yi bari da ngay wax wolof yu leer taasat bi nga xam dafa dëgër léegi ñaa yow yaa ngi wax femmaguñ la nga dama yóbbu ci yoon daajal yóbbu ci yoon déformation kay yóbbu ci yoon déedéet mën ngaa diffamer nit ki te du la yóbbu ci yoon kay dafa hélas Assane ñeme nga yoon de yoon dëgg lañu dëgg fa ne de boo yoree say vidéo kay diglu ko bu baax toog Ndiogou dafa mel ni ministre bi